alhamdulilah di leen ziare di rafetlu seen taxawaay macha allah am na solo. waaw man mii de demoon naa ma ne ko demoon naa ca woote mais ñu woote woon fee ca Dakar ci juróom-ñetti fan ci weeru juin demoon naa de waaw te ku responsable laa yor sama kër yor sama soxna yor samay doom ami mbokk am lépp jug di xeex ndax ngir réew mi xeexaluma Sonko loolu daa war a leer ci bopp nit ñi ñii xeex xeexaluñ Sonko nit la na ñun daa fekk benn programme boo xam ne mi ngi woon ci bopp saa Sénégal yëpp lu mat fukki at ak juróom yi weesu yëpp ku xam politique réew mi da nga xam ne bopp ndaw ñi ak ñëpp da nga gis ne am na lu doon jeex-jeexi am na lu doon yëngu ci seeni xel ak seeni xol ñëpp di ko ngurumtulu ci suuf kenn nangu koo yëkkati ci kaw ñii di ko waxantu am ñu ko jot a wax ñu téye leen Sonko ñëw am audace wax ko ci kaw ña ko doon yëg ñëpp topp ko lii lañ ko topp waaye du nituk Sonko bi lañ topp déedéet waaw nekkut ne nit ki lañ topp waaye programme bi muy dawale bala ngaa xam ne nit ñee yeewu tey Sonko taxawoon wax lu weddi programme bii mu teg nga gis nit ñi ne ko fi ñukk def ko nu raw nii ñu def Macky Sall kon topp nu Sonko waaye programme bi mu indi ngir suqali réew mi te Sénégal yàgg naa ko wax di réew mu neex a defar réew moo xam ne ci wet wàllu démographie rëyut bokk na ci réew yi gën a ndaw démographiquement ci Afrique nga xam ne suñ suuf taxul mu yaatu noonu Mali mat nañu ñeent wala juróom ay wala kenn xamu ko nga ñëw ci wàllu géographie sax laa wàllu démographie mooy ci wàllu nit ñi matuguñ 20 millions kon ñuy réew mu tuuti nit ña tuuti yàlla defal ñu ay mbell maanaam di ñuy wax ressource naturelle mbell yu bëri wàllu zircon or diamant lépp nu am ko nga xam ne Sénégal bu tege woon ci yoon rek laa wax waxuma tege ci yoon waaye bu xawoon a tege ci yoon rek nit ñi kenn ku ne da nga am sa kër dégg nga ko sa kër ami frigo ami climatiseur nga am sa oto di dawal maanaam ña gën a ndóol loolu dañ koy am waaye réew mu tegewul ci yoon nga xam ne paajoo nañ ko nit ñu ndaw ñu matul juróom ci téeméer maanaam ŋànk lu téeméer ni waroon dund juróomi nit ŋànk ko di ko dund lii moo nu sonal te nu war koo xeex te jamonoy 1960 ba tey moo fi am lii nag nit ñee koy xeex ay wax jëlewu ko fi parce que 1960 laataa loolu ba fii may wax ak yow yéen nii nit ñi ngi wax kon wax moom jëliwu mbir yi wax jëliwu ko fi nit fi mu toll fii gisul dara ju tuuru xeex bu tar maam askan wi ñii jiite duñ respecté mbukk askan wi te yàlla defal nañu tawféex ci Sénégal mësuta am njiit lu mel ne Ousmane Sonko leader politique boo xam dafa taxaw affiché wu publiquement opposé wu ak bépp puissance étrangère rawatina France nga xam ne moo ñu ci gën a sonal ak yeneen yëpp sax waaye France yi jiitu ndax moom moo ñu noot gu metti noot fi mu toll France nii mu ñu noté mooy yées ni ñu noté woon sunu maam ñun ñoo yées ñun parce que ñee seen jëmmee la notoon yeew leen ci ay ceen ñun sunu xel yi lal na ngoot dang yeew rocc sunu làkk sànni fële roof ñu seenu làkk yooyu yëpp ay xeex la réew mi dafa weng maanaam fondement bi moo yàqu fokk ñu daane lépp te loolu xeex koy daane loolu ay wax képp jëlewu ko kon ci Ousmane Sonko lañ gisee waaye gis nga ñi naan ay duñ politique nañ bàyyi waxi caaxaan yooyu nit bu jugee baax ngir defar réew mi ñëpp a ko war a jàppale ay damay politique du wax yooyu daa war a jeex luy duma politique kuru politique bul julli lépp àdduna lépp politique la baatu politique day baatu tubaab nit ñi firi luñ ko nit ñi ñu xam ko loolu rek fi ndool ay nax la nit ñi lañ firul lan mooy baatu politique maanaam ñuulal ko ci ñoom te loolu tubaab yoo ko def mooy li ma yàgg wax la yaa une barrage linguistique buñ teg su diggante askan wi Cheikh Anta Diop daanaka wax buñ bëggee rey nit ñi waat yi nga xam ne moom lees war a jëfandikoo duñ ko wax bukk ci làkku réew mi waaye dañ koy wax ci làkku tubaab baatu politique lu tax duñ ko wax ci làkku wolof buñ ko waxoon ci làkku wolof maire yeeg ñëppay dugg ci politique bi ñëppay génn xeex ngir moom suñu bopp ku deewut ci xeex bi dee yii sénégalais yi dee moo gën a bon fuuf dee ci xeex bi parce que bis set nga dugg ci hôpital yi fekk kun nappaaje mu dee dégg nga ko bis set oto fël nit mu nappaaje ko bu bis set nga dégg ñu ne diw dugg nañ këram jam nañ ko rey soxnaam rey mbaayam rey yaayam dee yu bon ku deewut ci xeex bi deegu yées ngay dee te xeex bii dee ci mooy dee ci yoon yàlla parce que sam réew ngay xeexal xeexaloo ay nit kenn xeexalut nit réew mi la ñuy xeexal kenn xeexalut Ousmane Sonko réew mi la ñuy xeexal réew mi la ñuy xeex ñu samp ko mu am ay keno réew ay keno koy téye te keno yooyu man ba ma dalee jàngat politique gu Sénégal musumaa gis leader boo xam ci politique Sénégal la bokk boo xam ne mas naa wax lu ni mel ci réew day am li ñuy wax souveraineté muy moom sa bopp ci ay fànn yoo xam ne mooy bu ma ko ma wax dama naan néeg ñeenti keno yu ko téeg keno bi ci njëkk di matit ëpp ci solo
mbatit ruuga di làkk ñu rey ñu ci làkk ñu war a sampaat sunu làkk te musuma dégg ci homme politique yi ñu wax waa jëm Ousmane Sonko laa njëkk a gis muy def discours lépp mu def ko ci wolof bu paree bu discours bu matee waxtu ci wolof bu noppee tënk ko ci juróom minute ci tubaab lii mooy fulla parce que waxut ak tubaab waaye askan wi lay waxal lii man kenn daaw ko gis loolu Ousmane Sonko ko fi xewal muy lu am solo koo xam ne kon fexe na ba mbatit wi daajawaat mbatit mi tooge ñu ngoyaat ci loolu moo ko fi indi muy benn kon day mel na sampaat na mbatit wi waaw loolu lu am solo la te nit ñu bàyyiwuñ ko xel ñaareel ba nga ñëw ci gis-gisam ci wàllu koom-koom wax ko nëbbu ci dara ci politique étrangère yi gis-gisam ci wàllu soobare yi muy militaire yi gis-gisam ci sunu wàllu xayta gis-gisam ci sunu wàllu mboor ay position am leer te nëbbu ko te toogut te kenn fa la gux kon kii dees koo war a jàppale nit la kuy xeexal yàlla lay xeexal parce que lii muy xeex intérêt ñëpp ci nekk lii muy xeex bu sottee kenn ku ne danga ci gis sa bopp réew mi dana tege ci yoon transparence am kenn ku ne ku yelloo juróom jox la juróom ku yelloo fukk am fukk ku yelloo junni am junni ku yelloo million am million lii mooy aw yoon bu amul kenn du tala am jàmm ku amul doo jaamu yàlla kon faaw nu xeex lii buñ bëggee jaamu yàlla kon ñii wax naan ay xeex bi ku ca dee yaa ngi nax sa bopp kenn xeexalu toom kuy xeex sa bopp ngay xeexal man mii ku responsable la korog ba nu wootee damaa dem lacrymogène am soj mu métti laa duggaale fii te damay demaat bu nu wootee damay dem man xeex bu ñu wootee man damay dem ku responsable la ab jàngalekat la ku yàgg a jàng li ba jàngale ëpp na fukki at kon xam naa njàngum réew mi baaxut réew mi amul wet gooy dugg na dox na amul moo wax ñi naan ay bu Sonko di wax na wax ci njàng mi na wax ci nangam na wax ci dundu gu seeg loo ca wax mi ngi mel na tabax boo xam ne fondement baaxut ba mu weng nga war a wax ne nan daana tabax bi fondement waat yëkkati nga defa naan nan peinturaat wet gi tabax bu weng képp ku ko tiim amum xel da nga naan tabax bi na daanu ñu fondement waat ko réewum Sénégal réew mi daa weng fi ndool moo tax jërul di lijjanti naan ay dund day gën a seer dund gi day gën a seer njàng mi day gën a bon pàcc mi day gën a bon wet goo dem day gën a bon parce que ni ma ko misaal tabax bi daa weng ba noppi daa weng na daane faxas bam set jël te daane googu xam nga ne tabax bu weng caaxaan daane ma ko def mooy xeex bi ndax moo tax ñëpp war a génn xeex ñëpp war a génn paa yeeg maire yeeg ku ne nanga ko mën a danga kaa war a xeex ak fa nga nekk génn xeex waaw waaye ne fi di tappale bëgg a rey nit ñi waxuma la ñi nga xam dañuy bëgg a décourager loo nit ñi naan leen bu leen rey seen bopp ku reyut sa bopp fii rey sa bopp fi yées dee ci xare jamono yónte ba dafa am dee ci xare moo gën toog di yambar lu ba dee ci lii dafa gën ëpp tiyaaba waaw réew mi ngi soog a xeex ngir boppam mafia yi fi amoon ci wàllu yëpp nax laa wax wàllu woo dem réew mi ay mafia fi amoon ay nit ñu lëkkaloo jéggi ci kaw yi nit di dund seen kaw askan wi dee ne ci suuf mekki baa dool lii moo fi am lii nag dafay war a jóge lii nag ay caaxaan jëlewu ko fi lii ñu dal nii moo réew bu ma la tuddaloon réewu Chine amoon na Japon amoon na France gii révolution bii ñuy def di ko xeex Ousmane Sonko di ko xeex falan jaar ñoom ñii ba tey seeni sët tey ñun ñii koo ci gis mu bëgg a dem France bëgg a dem Amérique bëgg a dem Canada da ngaa foog ne réew yooyu dañoo xëy rek am jàmm réew yooyu dañoo dee ay millions nit dañ faa dee seen maam ya daan xaw a dee dañoo xeex ba république lu ko indi France ñu ngi ci seen juróomeelu bokkeef mooy république 5e république ci leen toll nii république bu ne dañoo xeex ay nit a dee ay millions yi nit ñu soog koo samp adduna bu njëkk ay nguur a fi ne woon ay kii faatu na dégg nga ko faatu sa doom doon la doom ja doon jeneen doom ja doon ay doon nante te nguuru doon nante tegewut ci yoon république looloo ko indi mooy bokkeef gi li ñëpp bokk la chose publique ñu xeex nax ba ki nga xam ne mooy jiite léegi nit ñi ñooy xool ba gis na kii doon ne ñu samp ko waaye du doon koo xam ne naan diwoo ko jur nangam ak nangam de lii fi indi république tubaab bi dañ ko wax xeex ku jàng histoire de France li may wax da nga ko xam première république ba tey ji ñu nekk seen 5e république kon nguur gi kenn moomu ko réew amul ko moom ay askan moomu ko ay xeet moomu ko kenn moomu ko ñëpp a ci yam même droit ñëpp ci tolloo waaw kon nañ bàyyi ñenn ñi bëgg a stigmatiser ngir politique ñëpp a war a génn kon xeex ngir réew mi keno yi sampe suñuy keno sampe ñu sampaat réew mi Ousmane Sonko man bi sax dama nga wax ne bu toogoon du mooy développer réew mi waaye Sonko man dama gëm na bu toogoon ak programme mooy kii samp réew mi mooy kii samp keno yi nga xam ne ñii ñëwaat maas yi ñëwaat parce que développement du lu yomb nekkul ab benn président mooy toog développer réew mais président bu baax ngay am mu samp defar fondement bu baax beneen président ñëw yëkkati
ba raase mu set wecc keneen ñëw fondement keneen ñëw def finition. Développement c'est des étapes. am ñoo xam ne ñu foog defal da nga naan hóob rek déedéet Sonko ñun Sénégal amagul chance su am kilifa wala boog njiit loo xam ne day ñëw samp kenoy ba tey samp gun ko. Kenoy mooy lan mooy fexe ba réew mi ñu samp ko ci sunu mbatit di jànge ci làkk wi réew mi ñu samp ko ci wàllu koom-koom Cheikh Anta Diop wax na ko ci téeram ba les fondements économiques d'un état fédéral d'Afrique noire gis nga ko les fonds cëslaayu koom-koom ngir benn le réew yi ñu lay téere boobu ku ca dellu li may wax nii da nga ko ca fekk. dégg nga ko kon ñu waroon a samp réew mi ci wàllu koom-koom fexe ba franc CFA bi yii jóge fi ginnaaw bi ma waxee wàllum éducation muy njàng mi te njàng saw làkk sawul ci suñ làkk la ñu war a jànge di wax ak nit ñi ci làkk wi di wax ci làkk wi ci xeex bi la bokk moo tax ñiy njañ seek commenté bi sa dama naan dee leen bind ci wolof dee leen bind di wax ci wolof parce que ci xeex bi la bokk ñaaral mooy koom-koom ñu samp ko ñetteel ba ci wàllu suñu wàllu soobare nga toppe ko noonu mooy yi nga xam ne mooy keno yi nga xam ne ñooy téye am réew ba sampe ku ñëw mën a développé mën a jàll yii ndax musagunoo am njiit ca Senghor ba ci Macky Sall mi musaguñoo am njiit goo xam ne ñëw na ngir samp loolu ku fi ñëw da nga naa ay dund yu seer ak nangam maam day mel ne tabax bu bon bi rek nga bëgg ne ci tabax bi naan nañ peinturaat fii xoolil fii defa te yow li ngay tabax nga peinture baaxul tabax bépp fi war a jóge dañoo war a xeex tabax bi daanu ñu raasale ko teg nële te loolu caaxaan mayu ko xeex la nit ñi génn xeex rayante moo koy may macha allah MGN macha allah am na solo wax nga lu am solo macha allah waaye nag loolu am na jafe-jafe li nga wax nii jafe-jafe xam mooy lana manifestation mooy boo ko doon firi ci wolof mooy ak feeñu ngir wane saw naqar feeñu képp la de loolu mooy li ma la waxoon sànq rek moo tax ma la réew mi daa jéegut nit ñi dañoo xamul dara nit ñi dañ leen a jàngalul yeewuñu leen yàlla xam na ko nit ñi xalaatuñ ci seeni xele bopp loolu nag mooy réew mu daa joogut loolu baatu manifester mooy feeñu ngir wane saw naqar lii képp la de kenn wóorul la cee def dara parce que démocratie dafa bokk ci les piliers de la démocratie maam ci charte démocratie manifestation da cee bokk boo am ci charte nday réew mi ci constitution boo amee lu la metti nga génn wane saw naqar ñu gis la te dara lu la ci fekk ba sax booy feeñu di wane saw naqar maam dañ laa war a yiir dañ laa war a aar maanaam takk der yi ñoo la war a aar ba nga wane saw naqar wax ko ni nga ko bëggee ñu dégg la lii dafa bokk ci les piliers de la démocratie waaye ni njàngum réew mi tëdd bi sax dama koy wax yokku gi lépp lii la nit ñi ñoo xamut waat yi ñuy jëfandikoo waat mooy jamxu baat bu nee baat wolof waat la wax ay waat yi ñuy jëfandikoo nit ñi ñoo ko xamut bu nee manifester ñu réyal ko fekk na manifester mooy xeex déedéet fi mu toll suñu maire koo gis man bu la gis ngay manifester ay boo demee ca manifester du dara manifester am lu la naqari génn wax sarti lii ba fi bu njëkk àdduna ay empire fi amoon ay buur a fi amoon ak i doom di doonante ñu dañ daan not nit ñi daawu tege ci yoon parce que loolu moom xel nangu ko ki ma jur rek moo mën a doon kooket kam jur loolu dafa république yi ma la wax sànq looloo ko fi jëlee bi nit ñi sampee démocratie samp république démocratie nekk ci biir nit ki am ndax léegi àq bu gisee lu ko naqare ci doxalinu réew mu génn wax ko ba loolu bu njëkk amut boo ko mësaan def da lay rey jamono yi nga xam ne empire am ba ci France gii jamono yi fi am avant la première république nga xam ne ay empire dafa amoon maanaam ay buur ñoo fa daan nekk di jiite buur bu gaañoo doomam toog booba kenn amut sañ-sañu génn di wane saw naqar naan buur bi nii mu doxe niixuma ak nanga déedéet kenn xalaatu ko loolu ak noté la tuddoon moo tax adduna bi ak njaam dafay yàgg ay nit ñoo xeex fi mu toll démocratie bii ngay dégg ay nit a xeex ba samp ko waaye bu njëkk démocratie amul ay nguur moo fi amoon ay empire boo dee sa doom toog sa doom ji bu dee keneen toog moo tax mboor foog ñu jàng mboor xam adduna nu mu sosoo ak nu mu doxee ba yegg si fii waaye bu dee sunu xam-xam dañ ko bëgg a yemale ci fukki at yi ñu dund wala ñaar fukki at wala téeméeri at yi ci ginnaaw nga xam ne xamuñ lu xew ñun Sénégal boo nee mboor daanaka seen mboor bu nettalee lépp du mat ñaar téeméeri at ci ginnaaw loolu du xam-xam da ngay xool mbir yi lu ko indi système politique yi am ci adduna lan moo ko indi ci lan la daaje ñun suñ système daanaka plagiat dañ koo copier maanaam dañ koo teppi ñëw tafal ñu du sunu xalaatu bopp mais ban ko teppee taf ko sax lañ teppi taf bañuy taf sax dañoo juum ca taf ga parce que lanu taf baaxut parce que démocratie réewi tubaab yi ni ñu koy dundee bokkut ak ñun ni ñu koy dundee démocratie Afrique rawatina bu Sénégal gii nga xam ne boo nee manifester ñu seen xel dem ci baatu rey loolu gis nga ko mooy li ma wax manifester ci sa xel dem ci baatu rey te mu waroon nekk lu pacifique nga xam ne maire yeeg paa yeeg ñëpp sax dañoo waroon di génn ba ci gone yu ndaw yi nga mën a fob sa doom kii boot doomam kee tungoom doomam ngay ni dox nànk xool ko ci réewi tubaab da ngay manifester yëkkati say pancarte bind ca d'accorduma diw na fi jógee nangam ak nangam wax yàlla naqari lépp dara takk der yi protéger la aar la yii la nga wax la naqari wax say soxla lépp doxaat nànk dem ñibbi lii mooy manifester waaye leeru ci bopp nit ñi parce que ci ay waati tubaab lañ koy wax
mooy li si xam daan wax la barrage linguistique elle est là moo tax réew mi li may wax faaw dañ koy tabaxaat faaw dañ koy tabaxaat day doon réew moo xam ne dañuy tàmbalewaat yaraat nit ñi ci njàng ubbi seen xel yi ba nit ñi di xalaat lii feek amut nit ñi daanaka Sénégal ñi ci yeewu ñu néew la motu juróomi ci téeméer yàlla xam na ko